حرام جيجين دافاي خيس كون بات بات كم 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 ليك هلا ولا اجا كون امنا صلو سيدي سيدي اتفضل السلام عليكم نيغي لين نوي وات بو باخا باخا باخ دي سي دي وار موي شيخ نار تيلي خامني فاو ما لا مولا نيت ني واو Mom and your mom, the Teranga, the Albar, the Victoire, the Ray, I said, the same. Would you make my car the Victoire? Salam alaik. Ah, dougou na ci émission OK ñu waxtaan ak yeen ak ci émission tay waaw ñuy xaar ñep ñu wota ci numéro téléphone waaw 78 defal 78 waaw 459 55 55 75 75 nga wota en direct waaw nga wax sa question laccé ci wër koor luy defar koor waaw luy yak koor waaw man cheikh nar fall sama téré xap tu xap ma tontu la andu ka dal doyna war ma tontu la sama téré xap tu xap waaw ma ngi nuyu khadim dg waaw mom khadim xay fi xarit sama xarit sa xarit bi ay wala ñu xoss ci détail yi est ce que duñu bayyi soxna liké mom laccé ay laccem ñu tél ko finir mom acca ndax ñom ñi yefena na ay question ndax ko doon wax ci souf bismillah tafadal liké tafadal okay oubil téléphone bi oubil téléphone bi 78 binako ngi daw ci souf 400 xamado 59 55 75 459 waaw 55 75 75 moy numéro téléphone waaw ku bëgg dugg en direct wax sa question waaw ñu ngi nuyu wa États-Unis yépp waaw di len ziar wa États-Unis señ bi nak fa nga uppi ay fan di len ñaanal jam fa nga uppi ay fan di len nuyu bu baax di len nuyu bi yeb tek ci loxo ibkara ibkara mu jallal ko mu jox ko modu modu fatu fatu ablay ablay cheikh cheikh kumba kumba dudu dudu as as waaw liga liga sama liga wa tafadal wa question bu may jëk laaj moy est ce que mën na wor ba paré may dem place wala ay fess ay deux pièces yoy non lo da la bëggon laaj ndax dagan na wala siana siana señ bi da nga noppen siana lika waxata question bi wa mani ba xam mën na wo di dem ci plage sol ay chauffeur ay deux pièces parce que fanni dal yoy mo nek sama xel mi dal ay way ay way yana salam alaykum yana li ko waxata question waxata question wa mani ba xam man mën na wo dem plage sol ay chauffeur ay deux pièces da fanni dal nek na sama xel mi torop mais xoma ndax dagan na wala daganu yow mi war ba nga bëgg dem plage bëgg dem plage képp kuy dem plage wër koor nga laaj ko cheikh nar fall dafa am luy tax sa koor baax moom dala koy wax dem plage boo demee plage ci wër koor ci wëru koor ci wër koor ah ci wëru koor wi nga bëgg dem plage waaw waaw nga bëgg dem plage cheikh nar yow kese non des fois ma ànd ak samay copine samay copain nga nak say copine ba say copain dem plage ci wer koor dagan na cheikh nar fall neena dem plage ci wer koor dagan na ngu lek cheikh nar fall foko bind ci téré wa mako bind ci téré mané la khub khub min durru fi plage la khapalin wal balazin la khar khar fi khub min ge wal balazin wala la daru khub khus min plage لا قم قم نفخص والروح تستقر في بلاز بلازا وبالا من ظالم وبزن أركالا من تالا من قطا من در ظالم والبلاز بوي دم بلاز بوي دم بلاز بلا ينجن أمكر نا عند سكوبين نا سول لانك نا عند سكوبين nga sol deux pièces lay lay li la assez am nga koor ay wa ya ko wax yow te boy dem place ya sa copain waaw daf le bras dessus ah
sëñ bi xam nga baradé ci ngeen dem xam nga baradé ci moy lan sax sëñ bi xam nga baradé ci moy lan projet moy lan moy nga jël sa loxo bi tek ko ci loxo ki ndaw ci ngeen croissanté ko ni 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 ya sëñ ya da la ngeen def ko ni waaw yaq koor ngeen ah yaq koor yaq koor yaq koor dina ka def ah tem bo demé place solo deux pièces aywa mo solo trois pièces amul koor mais kana kana wara sol deux pièces kula xam amul koor ndax jigen bu xess la pet bu amul tache bu amul tim tam su ñuulé nak jigen bu xess pet bu xessé sol deux pièces waaw waaw dem place waaw waaw amna koor ah ya ko wax señ bi dass def len ni señ be ko wax lolu ma sha Allah ki sol deux pièces ki sol deux pièces dem place dem place ki wër koor waaw waaw na fek aywa ay kiyam ah ay xottam ah matsek la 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 wolé lé way mu sol deux pièces wolé dem keut way am nga koor way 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 balan nga gëna am koor waw yak safar ngeen sang way suma nday xam nga lolu waw ci yang koy def su ngeen paré ci leer koor waw am nga koor ay way bu ngeen sangu da ngeen da ngeen def waye jigen bu sew waw bu ñuul waw bu le place ah waw kana da ngay laal li ke mi na sa waaw sew rutu de ah da sew ah da way dafa am sew ak sew rutu ah yow ban nga ci wax li sew kessel yow bo ci wax xamna ku melni ñoo fatima way la li la muy dem place way dagal na ay way fatima lolé dolé xamna fatima musul deux pièces way allah akbar ah da bo ci tege fatima jeddi de ariya ya iba xam nga dem place ci wer koor sama nika zen kon man meuna dem dal wallahi li ke yow bo demé après am nga koor inshallah nga ala safar am nga koor inshallah ha bo andé ke man cheikh sax am nga koor ala dinañ ko andé inshallah inshallah sa ramadan fa bax nga dem jik nga dunu sa xol mais rek andé kan serigne nga andal serigne comme gu mel yow cheikh darfa yow bo andé ma place inshallah am nga koor kon dina am am ko kam yam dina ngi am dina dem kay man am ko la beug xam na ko loko jende jarna ko lo mo ne sa question wa amna benen tammi bu mo wara ñewat bismillah bismillah sama copain bi dafa wax ma setti ko su mu ndogo ba pare sa copain wa manam ki may nekkal ki may bëggeentel wa legi dama dum laaj ndax wëru koor bu mo ndogo ba pare mën na dem sama kër copain wala mënuma fa dem xam nga wer koor wa sa copain boko beugé setti nga am koor après ndogu amo koor ba mi lolou tanana sax señ koy seen sa far après ndogu am la koor leg suma ko defé avant ndogu am la koor am nga koor ya ko ma di la wo ka fi xol bo gisul kamu min dana ye sa xoti xolam sen xol mu xolante ya ko manilo kay fi xol mu gisul kamu min dana sa xol di xolam xol xola xol ma wo sa xol ah nga sen ko bëcc wa cierdo am ngeen ko cierdo xap du xap nan ak nan la mi ñu mi la fa lolu bakay def wa wa ci wer koor wer koor am koor ah sañ mi diga saxat nak hal xab xab bi mo dug señ mi di nga sekkat xab leer bi mo yé sa talé yu xel atay mi ngi ñew cene ji am na kel nak xol bo bëgg nga bëgg waaw ba ci gu wër ko waaw nga sét ko am nga ko ki nga bëgg mo bëgg yaqul ko ki nga bëgg mo bëgg la foko def ah ci ci bir xol bi fi la ko def xanaana bi nga japp ci yalla nek takal ma jaba ci bir keur gi fi ci fi tele fi manal la ha munu nek ah munu nek dedet xoli fenen sa ko ndoba sax talibi sa talibi mukk mu talibi ko ci bëgg de baye jël bi budé li nga bëgg mo xol li may li ngay def boko defé manal ko may bo mu ko defé may ko ma takal leg d'accord d'accord na leg paré nga paré na mo xol waxal
jëndal glace. Glace waaw. 3500. Mën naa ko naan. Waxo naan de. Déglu li wax la wax. Première ligue. Waaw. Da ngay jënd glace 3500. 3500 waaw. Nga def ko ci benn pan. Waaw pan. Nga bàyyi ba minuit. Minuit. Nga toog ci glace. Sen daay lañ nekk. Asena sama bop. Nga ala bla bëgg ci yow de. Bëggatu ba bëgguma jabar. Ala bla xam na ba nu bëgg bo. Bëgguma jabar. Bo toge ci grasse ba bëssep. Waaw. Bo joge taxaw ciot ni ma may la fat. Sen bi gis nga foota mo gëna yomb ci jabar da na fa dem. Sa talibé yi bëgguma. Inshallah. Ku bëgg Fatima na safar la Fatima wala Fatima safar. Lik. Ma may la fat lik. Da ngay jënd glace 3500. Waaw. Nga toog ba bërsëp. Boo jógee nga taxaw xoj jub xoj. Ma may la lik. Cheikh Narfa loolu nit dafa jóg def xoj mukk ci àdduna. Xoj ma mënoo koo def ci àdduna. Mukk. Ayca ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Waaw. Célibataire bu góor. Wax nga dëgg nag. Saako. Karaw. Moo la célibataire. Waaw waaw. Boo bu xamu oto. Waaw waaw. Bu defee nii. Waaw. Taxawal ne. Yee célibataire des fois karaw gi day def ay laaj. Du pomp ay pokkataanam. Waaw yaay. Célibataire bu jigéen. Waaw. Ay tànkam. Waaw yaay. Day xar. Dem nga ca. Célibataire bu jigéen. Waaw. Foo ko fekk. Waaw. Ay baawam. Day yëmbax. Te célibataire. Mën nga cee def 5000 wala 1000 francs. Jéggi ko 6000. Ah sën bi. Célibataire bu jigéen. Ci weeru koor. Haram. Ay haram na. Ay mbokkam. Haram. Goxam. Haram. Du ko nuyu. Haram. Ay célibataire. Ku bëggante célibataire nag. Way yaay yooy. Yaa mi ko bëgg. Waaw. Ki la jur. Cheikh. Ki ko jur. Nga ni. Ñu mu dëkkal. Mu ni. Amuñu koor. Waaw te paxi bakkani day mel ni bàmmeelu mbër. Moom sa ko xam bu jigéen. Yaa ko wax. Yaa ko xam. Moom célibataire waay. Xam nga célibataire. Li nga bind ci célibataire rëy na. Mi ni. Acca. Laaj ñummi ñummi. Sëñ bi nee na laaj ñummi ñummi. La furri furri. Ay furri furri. Allo salaamaaleykum. Ay waay de ay. Allo salaamaaleykum. Ate Louga. Ana waa Louga. Xamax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 ama
seug bi man nga dem do sa machallah machallah seug seug bi waxtan mom bu ko yeggali bi mom bu ko yeggali mom douss bi mom ki na xara bay lay la ya wax lay way ye ye ah tammi jehna dina jeh seug bi fokk tammi jeh douss mo dis parce que foye bi mo dal dari seug bi ay ma ngi lay ñaan question dama neex do ma koy ñaaral yalla question bi dama neex rendez vous suba inshallah bismillah dina ma xawa toucher tout ah seug bi li nga wax dafa am solo man ba nga duggé ci douche bi xamatuma salan lay wax machallah machallah wa di len jox rendez vous demé rek ci même heure 20h inshallah wa ko ngeen téyo ko indi wat yenen question yu gëna graw yi parce que douche mom amna solo marhaba marhaba bismillah machallah seydou baye nga taggo man dama toucher wo man fi